asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki Sénégal ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew seen mbokk Mame Maodo président mouvement taxawu sa réew ak président bu force collective de la diaspora moo leen di nuyu di leen ziara tey mu dellusiwaat ci vidéo yi muy faral di def di joxe xalaatam ci actualité yi xew ci biir réew mi suñu vidéo bi ñu defoon bu njëkk ñi ngi ci doon wax li jëm ci réalisation yi nga xam ne président de la république monsieur Macky Sall moom la defar wante dafa mel ni ki ne suñu vidéo bi ñu defoon bi passé mel ni ki ne conseil yañ ci doon joxe président dégg na ko ndaxte jot nañ ci information yi ñuy faral di jot ñu yëg ne président moo ngi woote jàmm ci biir réew mi bëgg na tamit ñëpp ñu nekk ci réew mi nekk ay opposition ñu daje waxtaan ci luy jàmmal réew mi suñu bu président dee woote nag luy jàmmal réew mi ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak président de ay militants première heure ñun ñoo war a jiitu ci jàmm ja ñoo war a jiitule président ci jàmm ja suy woote jàmmit ñun ñoo ko war a gën a yaatalal woote jàmm googa ñun ñi nga xam ne ñooy ay alliés ànd ak moom lu tax mooy dama waxoon ci sama vidéo bu njëkk ba ne président def na ci réew mi lu fi benn président mosul def liggéey na ci réew mi lu ñëpp naw def na fi bilan bu kenn ku nekk mën a teg loxo ne lii la fi def kon nag ma wax ne bu président defee lu mel noonu kon ñun alliés yi ànd ak moom war nañoo fexe ba sàmmal ko loola mu gën a rafet te bañ a yàqu kon loolu moo tax ma yëkkati sama kàddu yi tey ngir ñun ñi ànd ak président ñu jàppale président ci lu koy rafetal te bañ a nekk lu koy gàkkal